أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen balu xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an ibni Umar radiyallahu anhuma an innabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal ij'aluu aaxira salaatikum billayli witran muttafaqun alayhi ibnu Umar yàlla na yàlla dool leen ngërëm ñoom ñaar ibnu Umar nee na jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax ne ij'aluu def leen aaxira salaatikum seen mujjug julli bi layli ci guddi gi witran muy witar muy xadis boo xam ne yonent bi dafiy soññee nu mujje witar ci julli guddi yi nga xam ne guddi gi bu nu jullee julli ñu war a julli yépp ba noppi soog a julli julli witar ndax ngëneel la nga xam ne moo nekk ci mujje witar ci julli guddi yi yàlla na yàlla defal tawfiq yàlla na yàlla defal ndimbal in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh